ami internet de la Joko TV ñi nga am bëgg ak contenté ñëw ak yeen ci li nga xamanteni mom modi sheikh Ramadan sheikh Ramadan nak buñ ko waxe xeli day daal dem ci li nga xamanteni mom modi ndogu ndogu nak mom ba taxna ci loolu lañuy ñëw ak yeen émission bi nga xamanteni mom lañ nane kay ndog ci Joko TV la communication autrement tous les mercredis et les vendredis à partir de 17h sur la Joko TV la communication autrement légui ci kay ndog ci sabir al-qura